يننت يالله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله. جلنا أثر تي عبد الرحمن بن عوف أك عبد الله بن عباس waaye ci tamit jumhurul fuqaha ci masala bi ñu nara wax nga xamanteni jigen la gëna concerné moy mbiram mbaxam ci ay julli lu jëm ci julli. ñu bari ci jigen ñi dañoo réré ne dañoo xamut ne bu fekkee ne jigen bi laab na ci mbaxam njëkk jant bi di so njëkk coucher du soleil tisbar ak takusan dafa war ci mom daf koy fay ndax tisbar ak takusan seeni waxtu mo ngi jéxé bu timis joté kon fi ak timis jotul yaangi ci biir bo laabé ci digënté bala timis di jot da fay war nga fay tisbar nga fay takusan. naka nonu tamit jigen bu laabé njëkk fajar di jot da fay war ci mom aussi mu fay timis ak gée ndax batay ci biir waxtu bobu non la nek. donc jigen bi bu xamé ay bëssam xamna né 3 jours la war am par exemple 3e jour bi bu moté rek bala fajar di jot dafa wara juk pour mu vérifier bopam bu gisé né setna bala fajar di jot da fay xamné timis ak gée daf koy fay. naka nonu tamit bu dé 3 jours bi jotna takusan wala takusan passé na timis jotagul takusan jotna vérifier na gis na batay mo ngeek mbaxam bala timis di jot dafa wara vérifier wat bu gisé né setna nak dans ce cas bu boba tisbar ak takusan daf koy fay. naka nonu tamit ko xamanteni waxtu bi dafa jot te julli wo ba mbax dab la manam tisbar jotna wala takusan jotna julli wo te bala timis di jot mbax dab la xamal ne bo laabijee da ngay fay tisbar ak takusan bi nga julli wuton. naka non tamit bu doon gée la par exemple nit ki julli na timis waye julli wul gée mu dem ba ci digg guddi bi lu melni ay 23h 22h mu gis mbax na xamne bu setijee daf koy fay. nañu bàyyi xel jigen bu laabul lépp dagan na mu def ko ba mu des julli wala wor wala wër kaaba gi wala dugg ci jàkka wala laal téere alquran ak sëy ak borom kërëm ludut li ci jaamu yàlla dagan na ci jigen bu laabul. yàlla ñu yàlla nangul may ñu xam suñu diine jëfe ko bi jaahi rasulillah indallah.